ñuy wax ba yàgg ma dégg mu naan bon gis nga sax diw Ndour ñëpp ñu ngi ko doon saboté mais léegi gis ne mi ngi doxal liggéeyam nangam ma ne ko nag sa waay nag yaa ngi may ruusloo nag ni ma déet sëñ bi yow loo bëgg a wax da ngaa xajul da ngaa nanguwul ci ministère kooku ma ne ko waay bu ko waxatee kooku kay sëñ bi ëpp naa dee ministre mu ne ma moom mi ngi kii nangam mi ngi créé li ay activité wut ay rajo ma ne ko xaaral tuuti ma ne ko jiwu waa baaxul fam jaar ba ak si foofoo baaxul ma ne ko li may tabax moom la màbb ba am li mu am man damay bañ ko fecc bañ ko feeñe li awara bañ góor ak jigéen jaxasoo moom dafa dajale sama jigéen réew yi ko góor fecc loo samay doom ak samay jarbaat dafa yàq samay doom ba ñu dajaloo mu amee ci alal ju mu amee ay rajo ki télé moo ko jox poste moo ko jox ciwité ministère fa mu jaar moo baaxul moo waral d'accord ma ci ministère bi xam nga lan lañ ma wax chauffeur beeg kooku xam nga lu ñu wax ñu ne yow góor gi islamiste nga man ne ma ne leen indi ngeen beneen problème ma ne leen ku dul islamiste lu mu doon ñu ne tekk man leen ñaare nekk naa féq ak jullit piir wax leen bu ngeen ci féete mbaa ma ne leen maa ngi soog a comprendre ko baatu islamiste bu ko journaliste yi waxee ndekete woo naa féq rek moo dul nekk islamiste kon kuñ ne islamiste ndekk da ngaa nekk jullit dëgg salaamaaleykum